nekk leen jàmm yàlla yu sell bàyyi ngi nag seetlu leen ko yéen gone yi xamu leen bàyyi mag ñi xam nañ ko képp ku sol yu tilim ne bàyyi la du moom ku am xet gu naqadi ne bàyyi la du moom ku wax lu amul njariñ ne bàyyi la du moom ku nekk nit ñi di leen tooñ ne bàyyi la du moom ku daraja rekk tax di yëngatu ne bàyyi la du moom ku organiser say mbir nag ñiy taalibee bàyyi la nga xam ne nit ñi bëgg nañ bàyyi ngay sos ay yëf ak karaama nit ñi jànguñ topp seen mbëggeel ka sëppuñ xam-xam nga organiser yëf yi xamale nit ñi ci seen bopp doo siyaare ji Madina doo toppatoo doomi bàyyi waxtu bu nekk ngay programme lu xem ci yow wax naa guddi wax naa bëccëg ne waaja du taalibe du dëgg ci boppam la nekk te bés dana ñëw ñu xam ne ci boppam la nekk yow duhoo dara taalibe moom nga war a do toppal ci kaw bàyyi nga gis ñi toppal ci kaw bàyyi topp ci kaw sëriñ mooy tax a do sëriñ seetlu leen ko ci sax sëriñ Baye Niass moo doomi Alaaji Abdoulaye la ndax doomi Alaaji Abdoulaye du sëriñ Seydi Aliou Cissé mii topp ci kaw baay ndax am na dara lu jëlee fenn lu mooy ci baay amu ko kenn mënu fee wax ne sëriñ Aliou am na fi benn daraja bu mu sutee bokkam yi lu mooy ci ron baay kenn mënu ko Cheikh Sëriñ Baye Niass a ngi nii lépp daf koo sànni ak bokk ak jegeñaale lépp daf koo teg yéen ñëpp dégg ngeen ci kaset yi te waxoon na ko ci saara ñaanal leen ma doo taalibe waaw Cheikh Sëriñ Baye Alaaji Abdoulaye Niass jur ko mu jàng wattu alquran jàng ci bàyyi am xam-xam di jaamu yàlla nekk borom daraja nekk koo xam ne dafay liggéeyal yàlla dem ba mujj ak dundam taalibe yëpp dajee ci kanam bàyyi waxul dara ci taalibe yi lu may ñaanal leen ma doo taalibe yow nag nga foog ne yow sëriñ nga yow da ngaa doo sëriñ da nga xàggugum sax foofu bàyyi dafa waxoon ne sëriñ mooy ku pare ci boppam ku ne bàyyi wax nangam te muy dëgg da nga am téeméer yu ko déggandoo ak yow ndax ci mbedd mi la daan waxee musta nëbb di wax moom kenn yàlla nattooxuñu sëriñ boo xam ne ci néeg bi lay nekk rek di wax ñu ñeme yàlla yi di ko yokk yàlla nattooxuñu loolu de dafay wax ba sonn dafay bind ba sonn dafay jaamu yàlla ba sonn dafay dox ba sonn ku ko bëgg a gis ko ku ko bëgg a déglu ko ku ko bëgg a xam ko ku ko bëgg a roy ko yëfam yi daf ne fang leer naññ kenn mënu koo sos kenn mënu koo lëddëmal soo amee sa bànneex a bakk nag lu la neex nga ne mooy bàyyi du dëgg laa wax man ci diina laay xoote te am naa ci ndigal duma ci wut lu neex nit ñi lu neex yàlla laa ciy xoo ku bëgg na ñëw ñu àndoo ngir yàlla ku bëggul na toog duma la wax sax kaay dem nit ñi boo leen ne kaay ñu dem suñ meree dañuy toog naan lan buñ dem da ngay jóg rek romb leen jëm ci njub ku bëgg a topp la soo fi nekkee naa leen kaay la ñu dem dañ lay tardeel demal rek yow nit ñi wax naa leen ne ñaara fi nekk ki la bëgg ak ki la bañ ñëpp dañ lay tardeel xam nga lu tax doon naa ko wax dama leen ci indil misaal jógal léegi ne da ngay dem Dakar pour sa soxla boo xam ne lañ la fay dëhal soo ca jotee sa soxla yi faju xanaa bon dem gi moo lay jëriñ jox nañ la rendez-vous ne la 5 heures nga ñëw agsi yëf yaa ngi fi programme nañ ko teg léegi nag nga dem ba fii ci kaw la wala ci yoon wi rek am picc yu rafet yu neex baat yu mën a woy nekk ci sa ndeyjoor am gar yu dëgër yoo xam ne ay gaynde lekk saafaanu yoo xam ne ay jaan lañ ñëpp a nga ci sa kanam nga di leen séen yoon waa ngi ci seen diggante nag soo ragalee jaan yi ak gaynde yi ba demoo ndax da nga jot ci lañ la doon dëhal boo àggee loolu mooy noonu yi ñoom tàddeeluñu la soo seetaanee picc yu rafet yooyu di woy ba demoo ndax da nga jot ci lañ la doon dëhal loolu mooy soppee tardé rek la kii def laa tardeel ci lu neex rek sa bakkan bi kii tardeel la lu ragaloo ci sa bakkan waaye ñëpp dañuy tardé nit ku jëm ci yàlla da ngay dogu jëm ci yàlla julleel nit ñi ñetti rakk su leen duñ ci dara mënuñ dara xamuñ dara seen bopp daf leen a të néewuñ fi sax fat kooku soo ko yaakaaree ndax da nga dem yaakaar leen borom nit ñi moo leen moom ñu ëpparlee rajo yi mel noonu la nit ñi mel ku ci yàlla yëngatu def loola doo mën a def olof dafay wax ne borom ndékki ku ko njëkk xeew da nga tëddaat loolu du léebu olof ku fi bëgg xut li neex nit ñi te ba fi yàlla doo ci jot coole yu bëri rek te dootoo xam jàmm waxtu bu nekk kii ne la ñëwoo ci sama xew yi kii ñu la defoon nangam su ko defee ngay ragal nit ñi di programme yi tardé waxtu yi dootoo wax lu baax sooy wax seetlu neex nit ñi bu ñu yëngali seen bopp nga continuer ci loolu suñ ko dag-dagalee nga bàyyi loolu du sottil mbir yi
dogu leen jëm ci yàlla di ko jaamu te nangoo liggéey te bu leen yàq li ngeen di liggéey teg ko ca yoon wa jàngal seen doom yi yar leen am leen teggin yéen seen bopp jub leen xam leen fayda roy leen Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu jàngale jaamu yàlla liggéey bañ koo yàq bul tooñ bul dimbale kuy tooñ man loolu laa ci xam. bàyyi nag li ma leen di wax ni kenn santuma ko dama bëgg maa ngi xoote te ngir yàlla rek la am na ci jamono bi nit ñu dund di kër ay yëf bàyyi mosu koo def maa ngi koy waxee ci pay bu mag ba waxuma leen ne tilim ak soof ak salteeg yooyu yëpp xas ko noonu ko ci bàyyi waxoon naa ko fii maa ngi koy waxaat gis nga jël kurus def ko ci sa dox maa ngi leen di gëñal ci alxuraan du jëriñ dara te wallaay su ma dundee su ma deexee da ngeen xam ne du jëriñ dara te Cheikh Ahmad Tidiane dafay ñàkkaloo nit ndax mas ngeen a gis ku koy def di faj soxla yi du xam Cheikh Ahmad Tidiane du fen mukk koo gis mu di ko sol du faj benn soxla te maa ngi leen di gëñal ci alxuraan te yàq liggéeyab bàyyi la yàq liggéeyab Cheikh Ahmad Tidiane yàq liggéeyab yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko ci sa poos bi def ni bàyyi amal fayda liggéeyal dundee setal jubal waxal lu baax déggoo ak nit ñi ne sàppe si jub bokkal ak jullit yi waaye nekk ci koñ bokk ak jullit yi dem ba mu yàgg mënatoo leen a gis bootoo bokk ak ñoom mbit xam nga ne li nga nekk du dëgg jubut baleen ko waa ji dugal leen seen kuréel ci seen poos yi man yàllaa tax ma di leen ko wax soxlaalu ma leen tus su ngeen bëggee ñëw su ngeen bëggul ngeen baax lu ngeen xam ci programme nag ak ci xeex ak mer ak noono préparé leen ko jublu leen ci man maa ngi leen toog di leen dégg dara ngeen ma mënal dama leen di laxe bi rek ngir yàlla jël leen yéen ñëpp laa wax góor ak jigéen course yi ñuy sol ci dox baril ko ma ne Cheikh Ahmad Tidiane dafay ñàkkaloo nit laa wax seet leen nag ba xam ñi koy def danañ faj soxlaam déet duñ ko faj te itam naka ngay nekkee ci koñ juboo ak nit ña taalibe Baay képp ku ko dox bëgg yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci koñ ma ne koñ booba xam jàkka na fa ña fa nekk nañ nekk ci tariqa murit nañ nekk ci taalibe Tiwaawoon nañ nekk fu ñu mën a doon gannaaw ay jullit lañ te mënoo def ak ñoom doo taalibe Baay laa wax jullitay mbokkam bu mu taan jullitay mbokkam du ne taalibe Baay rek ñooy jullit yi loolu mën na xam duñ jullit yi waa ji soo fi bëggee def taalibe Baay ñuy jullit yi suñu waxee ci Baay ngay yàq programme yi xoote loo xam ne nit ñi mënuñ koo dégg da ngay tooñ àddina bi Baay dafa dëkkoon ak nit ñi di dox di dajeeg ñi nga xam ne ay jullit lañu xay ñi duut ay jullit sax muy dajeeg ñoom te mën a déggoog ñoom lu tax yow nga bëgg fee nekk rek suñu waxee nga yóoxu ci Baay rek dafa programme yoo xam ne gëmoo ko soof nit ñi mën a too nekk ak ñoom yàq programme bi yàq liggéey bi jàngoo jàngale hoo jaamuwoo yàlla jaxasoo hoog nit ñi juboo ak jullit yi nga bëgg fee nekk ne taalibe Baay nga duhoo ko taalibe sa bakkan nga soo benn taalibe Baay Baay ngi nii maa ngi leen koy wax dafa defoon ay tool di liggéey ci Taïba du yéen ñëpp gis ngeen ko fii lañ daan dem ci Taïba nekk faay fan xamu ci woon soxla dafa bëggoon a yar nit ñi ñu nekk ci liggéey ay nit ku leen jiite bëgg ñu mucc xam dara da nga leen digal ñu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla def leen jullit ñuy ay mbokk ngeen xandoo di liggéey bokk dajee ci jàkka yi def benn sappe buñ taxawee ci sappe si buñ xam kii taalibe la buñ xam kii du taalibe la bul faale sax kuy xabdoo kuy sadduloo defal yàlla muy sa borom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu sharia jullit yi yëpp alxuraan lañ bokk di jàng kaaba ga mooy xibla ga képp ku nekk ci loolu mbokkam morom ma nga baleen tasaar yi gi ngeen di def ak xatal gi ngeen di def du noonu bëgg nga bàyyi wóolu nga ko na la doy liggéeyal ko topp ko déglul digalam bàyyil tereem dee ci joxe dee ci xañ dee ci mer waaye defal jullit ñuy ay mbokk say mbokk la ñu gënoo leen nit nga rek comme nit ñi ñoom nit lañ comme yow xatte baa nga jëm ëllëg soo bëggee bàyyi nit ku ko bëgg da nga ko topp waajile nit ku ko bëgg te toppoo ko bëggoo ko juma xam ji ci marina du gis ngeen ko de soroole di gis ngeen ni mu ko wee du gis ngeen néegam si tuuti soosu banqoo la ngeen defe ne mënu ko na tawax yàllaa ko doyoon néega boppam bi néeg su xat soosu mooy saal bi ci lay recevoir gouverneur yi président yi ñëpp ci la leen di recevoir xam fayda ba dee nag ci lalam boobu da lay tëdd teg fa toog ma soo ñëwee du génn du dem fenn foofu lay toog nga wax fe moom sa soxla soo ko mënee nga wax ko soo ko mënul nga dem su ko yàlla joxee dara mu hubbi bunt bi di téléphoné di xoote xanaa doo ñëw seet si ma tabe rek la su jeexee mu xubaat ko parce que bëggut a jaamu yàlla xewul lu mu leen jox xemale këram gi muy xamee ak mbooleem jullit yi noonu la daan def nit génne ne foofu ba tey defe ne kii dafa jaawale li ma may def na ko ba tey dana may gone gu ndaw dana may gone gu mag
dana may mag ci boppam dana may jigéen dana may góor dana may ku baax dana may ku bon moom du geesu sax dafay xam ne jaamu yàlla jaam la kii jaamu yàlla la te man yàllaay sama borom te kii jaam la ci yàlla kuy seet nit ñi jaam la ci yàlla kooku dana tasaare kenn du def loolu léegi nag dama bëgg ñu bokk roy baay ngir yàlla nañ ko roy ci jàng ak jàngale jàngal doomam bi ku jàng ba jàngal say doom yu jigéen gis nga coow li dafa bëri ci réew mi de waaye jàngal sa jigéen sa doom ju jigéen moo tax alxuraan bàyyi ko fi njëkk a def léegi nag alxuraan tasaaroo na ba ñëpp a ngi koy jàng foofu bis rajo dégg ñoo jàng yaa nga dëkk sangam nañ fay wàcc nanga mi kaamil jar na seetaat alxuraan yàlla nañu ko yàlla may ñu di ko teg ca yoon wa dëgg la nag su fekkee dem lam rek a fi des ak dem jàng alxuraan bu jàng alxuraan yi sellutin moo gën sellutin moo gën dañuy jàng téeméeri kaamil moo gën dañuy seetaan géew lamb liggéey bi jege si na xolof mooy wax loolu ndax ñun ay baykat lañ te ci asamaan la ñuy sukkandiku bu tawee amuñu ay moyens àddina bi alal ji bari na fi lool léegi waaye dañ koy fayee duñ ko defee farata ñaata ci ay milliards moo nekk ci àddina bi di terrain suñ suuf su talli si nga xam ne léegi boo sànni woon football mu dem ba romb Ndofane dafa talli ñay amul xur ak xeer boo gasee am ndox boo jëmbatee garab mu dund boo liggéeyee xam boo laajee ñu waxal la boo tooñee sax ñu jéggal la réew mu baax nga noonu waaye nag maa la asaf seen nit ñi dañoo sàggan te dañoo gàtt hitte Cheikh Sëriñ Bañax dafa daan wax ne gàtt hitte gi àgg na ci benn jabar rek ak nagu ratt soo ko xamee boo ñëwee ci sëriñ bi xam nga loo koy waxam téere gémmiñ laa bëgg nga bindal ma ko benn jabar benn nagu ratt ngay bindalu téere bi gémmiñ loolu du fontu nit ñaa ngi moom avion yi muy naaw yow ak étage yi banque yi nit ñee ko moom du rab yi yow xam nga lu mooy benn jabar ak benn nagu ratt naan ko ma bindal téere bi gémmiñ laa bëgg ñàkk bopp li ma bëgg ngeen xam mooy yëf yi yàllaa ko moom nit ñi la koy jox soo soxlaa mu jox la ko soo soxlawul du la ko jox Baay dafa waxoon ne bëgg dara hut ko te xamoo ko lu jafe la bëggoo dara nag hutoo ko xam ko lu jafe la avion yi nit ñee ko moom étage yi nit ñee ko moom banque yi nit ñee ko moom lu tax yow waxoo dara lu may néegam ñax laa mën a am buy senn la lay jox dafay xam ne xamoo fayda bëgg leen li ngeen war a bëgg te bëgg ko ci yàlla teg leen ko ci yoon nag dee leen liggéey te bu leen yàq ñi ngi ñaan nag yàlla moom mi nga xam ne mooy boromam ñëpp te xalal di lépp moo ko moom ndax dégg ngeen ko ci alxuraan li ma leen wax fii ay su fekkee ci xolof la it boobee ci alxuraan na nga ko ci fekk su ma ne xalal ji xalal yàlla ja xalal yàlla la ci àddina bi la xam nga fu ma ko jëlee am aatuhum min maalillaahi yàlla ne moom xalal ji teg ci ne min maalillaahi lazi aataakum yàlla moom xalal ji mu leen jox moo ko moom xalal jooju nag damay ñaan ñim nekk ci seen loxo ñu dëkk ci réew mi maa ngi koy ñaan laa wax ngir yàlla ñu tabax suñu réew mi façon ñu tabax boo xam ne dana baax am na fi ñu xam xalal ñu bari yéen xam ngeen loolu yàlla xiir leen ñu jëli xalal jooju mu génn ci réew yi tubaab yi nga xam ne dañ ko fay teg ca banque ya bénéfice bi di dolleeku rek ñu di leen jox xaalis yàlla xiir leen ñu indi ko ci réew mii kenn ku nekk gox ba nga dëkk te dëkk fa juddoo fa nit ñi wal seen cere yi ñëw seen sunguf yi indi seen bëy yi tajee ci sa ngénte gi ngénte ko ñaanal la yàlla nga xam taxawaay bu baax nga dund ñu dugal la école ñu di la may ay kaye di la may ay ñaari dërëm di jël ay xandi laa wax xam ngeen xandi ca temps booba da ngay sa baay dafay leb xandi pour école baa ngi jot ñu ngi war a jàngee ji ndara xamuñ tus ñu dem leb ay xandi ci jule yi bu nawet bi wàccee ñu natt ay ñaari dërëm di jël ay xandi laa wax xam ngeen xandi ca temps booba da ngay sa baay dafay leb xandi pour école baa ngi jot ñu ngi war a jàngee ji ndara xamuñ tus ñu dem leb ay xandi ci jule yi bu nawet bi wàccee ñu natt fay ko ci ngay paas jënd ci ay kaye def ci say yëf nga dem ba nga xam ne fi ne nekk nga cadre am ay moyens am ay milliards denc ko ci banque biti réew yi te mënoon a gas forage distribuer ko àll bi talli nit ñi mën a roose ñu préparé courant yi mu dem ci àll bi ñu dem borte fonte ni nit ñi am ndox liggéey préparé xaalis bi am nit ñi dund ci jàmm nga defuloo loolu bayi loolu ba pare bayi fi gone yu jigéen yi tekki jàmbur boo xam ne du dara nit lay doon rek ñaari ven rek lay xamee bopp ak i bët doo takk mukk ku dane sa bokk yi nga dem nag mu di la wan ne maa la gën ak nii la tolloog nuyul sama kii ak sama càmmi la ak xamoo ci tus ku ko neex mu wéetal ne la sama càmmi la bokkuñ dara préparé bokkam yépp sa doole yeeg sa man-man bi nga jox leen place yi nga xam ne ñi la doon dundal di la dimbale di la yar ci seen barke nga ko xamee nga xañ leen takk seen doom yi xañ leen sa man-man bi ñu naan yow baax nga xanaa dañoo xamul li nga mën moo tax nit koo xamul lu mën nag
man laa may milliard te du ko wàññi dara may la fukki dara nga di ko tagg da nga ko xamul moo tax te ma ngay may milliard bi comme jotee tu tus ñàkk fayda ñëpp laay wax képp ku ci nekk xam nga sa bopp xam nga man waa soo amul xaalis xam naa ne xamuma xaalis yow mi ko xamul xam nga ne xamoo ko yow mi ko xam nag ma wax ba pare nga créé ay programme ne man lay wax tus nga ma mënalul sa xaalis boobu nay téeméeri milliard soo ko financé ba mu jeex dara nga ma mënalul dëgg laay wax te yàlla tax tus nga ma mënalul dégg nag kum tax a mer fi ngay baxi yëf yi dégg laa wax ma ne kum tax a mer defal li nga mën lépp laa wax préparé ko réew mii doom yi fi dëkk ñu dimbale leen ngénte leen jàngal leen yar leen dimbale leen ñu nekk ay cadre xañ ñu seeni man jox ko ay jàmbu du leen jëriñ tus laa wax dee rek ñu naan compte ba annulé na loolu rek lay dikk amul benn njëriñ maa leen koy wax lu ngeen man def leen ko dundal leen réew mi fii 15 kilomètres yu nekk mën nañ faa gas forage def ay borne fontaine génnee xaalis bi ñu yóbbu ko ci àll bi liggéey waajile liggéey ci la nit di mën a xamee dara waaw asamaan si nga xam ne fi mu ne mooy yàlla yi bari nañu fexelante yi bari nañu noonu yi bari nañu yàlla lànk na indeetul am ndoxam mi ngi koy wàccee ci géej yi ci xàlli tuga yi ndaxte ndox du manqué mukk quantité bi nga xam ne moom la wàccee woon daaw loolu la yonentu wax sallallahu alayhi wa sallam su nit ñi xéwee na lee mu wàccee ko ñu jariñoo ko ci tool yi suñ ko moyee mu yóbbu ko ci géej yi ak ci xàll bi nattu leen ñoom laxtalee ñu delluwaat li ci gën a doon affaire nag mooy yàlla dafa wax ci alquran zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nas mu ne li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un fasadu mu ne fan fil barri wal bahri ci jéeri ji ci géej gi yépp yàlla wax loolu lu ko def bima kasabat aydi nas bakkaar yi nga xam ne moom la nit ñi def moo tax yàq gi feeñ ci géej gi ak ci jéeri ji mu ne li yuziqahum ba'da allazi amilu ndax mu mosal leen bakkaar yi ñuy def lenn ci tuuti mu nattu leen lu tax la'allahum yarji'un ndaxte leen ju dellu gannaaw mi ngi mel ni nga jël sa yar rek sa doom def lu mu war a def rek nga caw ko xam nga bëggoo ko buggal da nga bëgg mu bali mi def ndax li muy def xamul ko njëriñ waaw yàlla nag di ñu yaree yàq gi feeñ ci jéeri ci géej pour mu mosal ñu tuuti ci li ñuy def ci xeeti mooy yàlla ndaxte leen ñu mën a jàq dellu gannaaw ñu gën a féeteerlu ndax dana mën a dikkaat ba lu mën a ñëw